Les histoires ne changent pas le monde, elles changent ceux qui l'habitent. Et c'est eux, ensuite, qui changent le monde. Gannaaw buñ leen nuyoo ku nekk ci sa tur ak sa sant di leen ñaanal ngeen nekk ci jàmm te di ko sàkku ci yéen leen di dalal ci chaîne bii di xam sa bopp bëgg waxtaanee tey histoire boo xam ni bu am solo la bu dox ci diggante ñay ak signeel waaye comme niñ ko daan defee rek bala ñuy dem leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir dooleel ko waaye tamit di aimer vidéo yi. Les pôles. Il était une fois, les animaux de la brousse vivaient entre eux, seuls sur la terre, mais pas tout à fait seuls, car il y avait aussi dans la brousse les génies, les grands, les nains, qui eux aussi vivaient entre eux. Quant aux hommes, ils n'avaient pas encore fait leur apparition sur la terre. ca jamono yu yàgg ya nga xam ni mala yi ñoo dëkkeewoon àdduna ñoom képp waaye ginnaaw ñoom képp buñ fa nekkee tamit amoon na ñoo xam ni nekkuñu woon ay mala comme ñoom waaye ñoom it dëkkoon nañ ci biir àll bi ak mala yooyu ci ku mel ni ñoom jinne ak kuskondrong yi waaye tamit ak géant yi ndax jamono boobu nit ñi ñëwaguñ ci àdduna kon jamono jooju rab yi ñoo dëkkee woon àdduna bi ak jinne yi ak kuskondrong yi ak ñooñee di géant yi nga xam ni ay nit ñu ngand la ñuy doon bokku ñoo ñoon nga xam ne ay nit ñu tuuti la. À cette époque-là, lointaine, très lointaine, il y avait sur toute la surface de la terre qu'un seul cours d'eau, une petite rivière aux eaux salées qui appartenait au petit hérisson, un génie nain, un Wokloni, avait eu la gentillesse de la lui montrer. C'est pour toi. Si quelqu'un y boit, sans ta permission, la rivière disparaîtra. Et si tu refuses à qui que ce soit la permission d'y boire, aussi la rivière disparaîtra pareillement. Ci jamono boobu nga xamante ni bu yàgg la nga xam ni ñi ñëwaguñ ci àdduna bi rabu àll yi kese dëkkoon fi jamono boobu àdduna bi yëpp benn naanukaay kese moo fi nekkoon te naanukaay boobu benn signeel moo ko moomoon te signeel boobu benn Wokloni maanaam benn jinne boo xam ni jinne kuskondrong la moom moo ko juppoon kookee di signeel bi ngir mbaax kum ko wonoon ba tax na mu jëloon naanukaay boobu nga xam ni benn genre géej la boo xam ne bu yaatu la mu daal di koy may kookee di signeel bi ngir mu garde ko waaye nag diw ko koy may nee na ko
lii nii ma lay may nekk foo xam ni ku nekk mën na fi ñëw naan képp ku ñëw ñaan la ndox danga ko may mu naan waaye nag képp ku fi ñëw di naan ndox nga bañal ko loolu lii ma la jox nii nga xam ne yéen ñëpp ci ngeen war a naan day dem dootoo leen ko gisati waaye tamit képp ku ñëw naan ci ndox mi te waxula ko maanaam naan ko ci sa ginnaaw bu boobaa tamit ndox mi day dem yoonam kon signal bi war na def le tout ba nga xam ne képp kuy naan ci ndox mi moom dina ko fekke pour mën ko maye mu naan waaye tamit képp ku war a naan te moom fekk ko fi bu boobaa musiba dina am waaye képp ku naan te fekk ko fi bu boobaa musiba dina am ndax su boobaa ndox mi dina dem yoonam. De nature, le petit hérisson n'est pas méchant, malgré ses piquants qui lui en donnent l'air. Il suffisait donc de lui demander: Petit hérisson, je meurs de soif. Est-ce que je peux aller boire dans ta rivière? Et il répondait toujours par oui. Et on pouvait se désaltérer à satiété. Mais un jour, l'éléphant, piqué par on ne sait quelle mouche, se leva et déclara: Moi, le plus grand de tous les animaux, le plus puissant, le plus fort, que je sois obligé à chaque fois de demander la permission à ce petit rien de hérisson est inacceptable. Je ne le ferai donc plus. Désormais, je boirai sans sa permission. Le petit hérisson n'était pas présent, mais les autres animaux qui attendaient son arrivée dirent à l'éléphant: Ne fais pas ça, éléphant. Il ne te coûte rien de demander la permission au petit hérisson. Il n'a jamais refusé de l'eau à personne. Mais l'éléphant ne l'exécuta pas. Il se leva et alla boire l'eau de la rivière. Mais à peine eut-il commencé à boire que la rivière se retira et l'éléphant partit en bannissant. Gannaaw ba kookee di signal bi waxee règle yi nga xamante ni moom la rivière boobu wala ñu ni moom la dex boobu am ngir képp ku nga xam ne da nga bëgg a ñëw naan fa maanaam képp ku bëgg a ñëw naan ci dex bi wala nga ci naan da ngay ñëw ci man mii di signal nga wax ma ni kat da nga bëgg a naan ma bàyyi la nga naan ay képp ku bëgg a naan te waxoo ma ko bu boobaa nag lu la ci dal yaa ko teg sa bopp waaye comme que kookii di signal ànd ak ni mu bindoo nga xam ni ku ko gis da ngay gis ni dafay am ay jam-jam yu nekk ci yaramam nga xam ni boo ko gisee rek da ngay jàpp ni kii ko soxor la wala koy gaañaate la ànd ak loolu lépp kookee di signal dafa nekkoon ko dal koo xamante ni ku baax la woon waaye koo xam ni ku ko ñaan mu may la donc loolu nag moo taxoon képp ku ñëw sa dexam googu bëgg naan da ngay ñëw rek ne ko signal man de mar moo may bëgg a rey waaye boo ko waxee loolu rek daf lay wax ni la demal naan ndax comme niñ ko waxee moom ànd ak yaram bi li muy ñàng amul benn problème ndax la ko
jinne boobu waxoon bi mu koy jox dex boobu. moo tax nag képp ku ñëw bëgg naan du la ko bañal, tax su la ko bañalee rek dex boobu day dem yoonam. moo taxoon képp ku fa ñëw bëgg naan dalay bàyyi nga naan ba màndi dem sa yoon. waaye benn bés ñay dafa ñëw daa di yëg boppam, ndax nag ñëw ba ci dex bi gisoo borom dex bi nga war a toog di ko xaar te mu leer na ni borom dex bi yow yaa ko ëpp doole, waaye ci jëmm boo ko xoolee lu ndaw lay nekk ci yow. loolu nag moo tax ñay yëg boppam daan ni man ak ni ma toll nga xam ne àll bi man maa fi ëpp fi doole ëpp fi kàttan ba pare ñëw war a naan di xaar ab signeel ngir moom bàyyi ma may soog a naan. loolu moom dafa cee sonn, moo tax nag bis ni ki tey saa yu ma bëggee naan duma xaar signeel ñëw, damay dem naan te duma ko tàggu, ndax àll bi maa fi ëpp doole waaye tamit maa fi ëpp kàttan. kon du ay signeel yu ndaw ñooy ñëw di ma wax naan ma naanal ak pour naan. kon bés na ki tey saa yu ma ñëwee damay naan te duma ko xaar. waaye bi mu waxee loolu ci la ko yeneen rabu àll yi nga xamante ne ñoo fa nekkandoo woon ak moom daan ne ko kat ñay bul def loolu, ndax signeel mi nekkul ko soxal, ndax li ko waral mooy kenn musu fi ñëw ñaan ndox mu bañal la ko. képp ku ñëw di ñaan ndox dalay may nga naan. kon nag loolu bu ko mës a def bu ko xalaat sax nag, ndax signeel moom ku ñaan ndox mu may la, képp ko fi ñu mës a ñaan rek may na la. kon nag lii moom bu ko mës a def ndax signeel borom baax la. waaye ànd ak loolu nga xam ni lépp rabu àll yi nga xamante ne ñoo ngi nekkoon foofu ñu ngi ko doon wax, kookee di ñay daal continuer ca la mu xalaat rek daal ni man moom foog ma naanal sama bopp, dootuma fi nekk di xaar benn signeel ngir mu may jox ndigal ngir ma naan wala ma bañ a naan. ci noonu nag la demee naan ca dex ga, waaye ba mu ca naanee ba pare tak ci la dex gi daal di ñiis disparaître complètement, maanaam ndex gi dafa ñiis, la ca nekkoo ci ndox yëpp daal di dem. daanaka booy xool da nga naan ñey bi moo ko naan waaye ñey bi naanu ko, ndox bi moo jeeg saay rek dem daal di ñiis nekkatu fa. Quelques instants après arriva le petit hérisson qui trouva que sa petite rivière aux eaux salées était à sec. Il se dressa sur ses petites pattes et demanda: qui a bu toute l'eau de ma petite rivière? C'est l'éléphant, répondirent en sueur les autres animaux. On le lui avait pourtant déconseillé. Et le petit hérisson se dressait sur ses petites pattes et de sentait de sa voix courroucée: ma petite rivière à moi. L'éléphant l'avait dit: si jamais je vois l'éléphant, si jamais je rencontre l'éléphant, je me battrai avec lui et je lui ferai rendre ma rivière. Parole de hérisson. Gannaaw ba ngay naanee ndox mi ba dex ba daa di ñiis, ndox amatu fa, sa gannaaw nag le kookee di signeel daa di ñëw gis ni kat dexam gi dem na,
ndax ndox amatu fa. Ci noonu la ñëw daal di laajte nag ñam fa fekk ndax nag ñey ba mu koy naan am nañu fa fekkoon bañ ko naan bu ko def waaye moom teewul def na li muy def ba romb leen dem yoonam. Ci noonu nag la si ñeel daal di laajte daan ni man sama dex gi kan moo ko naan. Ci la ko rabu àll yam fa fekk yëpp daal di àndandoo ni ko ñay moo naan sa dex gi. wax nañ ko nag ba sonn ni ko bu ko naan ndax yow ko baax nga ku la ñaan ndox nga may ko waaye moom dafa dëgëroon bopp rek ni dina ko naan ndax dafa sonn ci di la xaar te moom moo nekk rabu àll bi nga xam ne moo fi ëpp doole ëpp fi kàttan kon nag warul xaar benn rabu àll buy ñëw naan ko defal lii wala bul def lii. Gannaaw bañ ko nettalee la fa jot xew ci la si ñeel nag daa di taxaw daan ni kat ñey lii mu ma def dinaa ko jëflante ak moom fépp fu ma ko gis dinaa xeex ak moom ndax lim ma def dafa ma metti kon fépp fu ma ko gis dinaa xeex ak moom. Ce disant, le petit hérisson partit à la recherche de l'éléphant. Il trottinait tout seul dans la brosse. De temps en temps, il se redressait sur ses petites pattes ou montait sur un arbre pour chercher l'éléphant des yeux. Il était vraiment en colère. Mais est-ce qu'un petit rien de hérisson peut vaincre le grand éléphant? Le petit hérisson marcha ainsi pendant longtemps. Ce fut vers le petit soir qu'il vit l'éléphant. Le gros pachyderme avait fini d'engloutir des tonnes et des tonnes de nourriture et se reposait au rayon couchant du soleil. Il dormait. Le petit hérisson se dirigea droit sur lui. Il lui donna un coup de patte, puis un autre et un autre encore. L'éléphant se réveilla. C'est toi qui as toute l'eau de ma petite rivière à moi, demanda le petit hérisson en colère. Oui, c'est moi, c'est bien moi. Et que veux-tu? Bougonna l'éléphant. Me battre avec toi. Ah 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 ah. Éclata de rire l'éléphant. Te battre avec moi. Est-ce que tu n'es pas devenu fou? En réponse, le petit hérisson se mit à frapper l'éléphant. Alors l'éléphant se fâcha. Il se leva. Il leva sa trompe et frappa en son tour le petit hérisson. C'est ce qu'il ne fallait pas faire, car en le faisant, le petit hérisson enfonça tous ses piquants dans la trompe de l'éléphant qui hurla de douleur et appela tous les animaux au secours. Ceux-ci vinrent supplier le petit hérisson d'enlever ses piquants de la trompe de l'éléphant. Le petit hérisson, malgré ses piquants, n'est pas méchant. C'est pourquoi il accepta volontiers de soigner l'éléphant. C'est depuis ce jour que l'éléphant, malgré sa force,
ne s'attaque jamais au plus petit que lui. Ginnaaw ba kookee di signeel waxee li mu wax ba pare nag ci la nag jëlee yoonam fas yéene wër kookee di ñay ngir mën a xeex ak moom comme ni mu ko waxee ci biir rabu àll yi ndax taxaw na ni leen ñay dinaa ko wër te dinaa xeex ak moom ci laa joxe sama kàddu dinaa ko wër te dinaa xeex ak moom ndax li ma def ma metti moo tax nag mu jëlu yoonam fas yéene wër ñay nekk ci àll bi di wër di dox di wër di dox di wër parfois mu daal di yéeg ci benn garab xoolaat xool ndax moom dafa tuuti comme que moom dafa tuuti léegi pour mu mën a gis fu sori day yéeg ci benn garab xool ba xam dina séentu ñay fenn ci noonu la ko jàppee ci biir àll bi di wër tey mu dugg fii suba mu dugg fee ginnaaw suba mu duggaat fee di wër balu yàgg ci la ko dikkalee nag benn ngoon mu daal di gis ñay fekk na ñay heure boobu dafa lekk lu bari comme que moom moo gën a rëy ci rabu àll yi adan moo ci ëpp doole moo tax su lekkee lu bari moom ay ton lay lekk bu ñuy lekk ay tuuti ay bool ay ñaari bool wala benn tibb moom ay paan moom ay camion lay lekk voilà ni nga ko wax ay ton lay lekk moo tax nag lim lekk bu mu lekkee nag yu bari yooyu noonu ba biiram fees ci la tëdd nag di reesal foofu mu tëdd nag di reesal polo ko signeel daal di fekk dóor ko tànk bi ndax xam ngeen ni kat signeel kat ay tànk yu ndaw la am waaye fi mu ko fekk noonu mu tëdd naan day di reesal polo ko fekk daal di koy dóor tànk bi daan ne ko yow sama dex gi nga xamante ni ci laa daan may nit ñi ndox yi dégg naa yaa ko naan ci la ñay daal di tourné boppam xool gis muy signeel ma ni ko waaw maa ko naan de man mii maa naan sa dex gi ma ni ko yow kon li nit ñi di wax dëgg la yaa naan sama ndox mi léegi comme que dëggal nga loolu ni yow yaa naan ndox mi dama bëgg ñu xeex ndax li nga ma def dafa ma metti kon nag man ak yow dinañu xeex ñay nag daal di koy reetaan ne ko yow dangaa dof wala sa bopp bi dafa am lu ci nekk man ma xeex ak yow gis nga ni ma toll ak gis nga ni nga toll nga ni dangaa bëgg a xeex ak man est-ce que wér nga ndax ku wér du ñëw fekk ma fii naan ma kaa ñu xeex ak yow ni nga toll nii ñëw naan ma kaa ñu xeex daal di koy tuutal on ko ni ko yow bii doo dara li nga may wax nii daal ay fola ñey di kaf signeel moom nekk ci dëggam ba ko ñey waxee lool ba pare ci la ko signeel nag daal di dóoree tànk bi dóor ko tànk bi dóoraat ko tànk bi ci la nag ñay daal di meree daal di jug xam ni kii kat fowul daa bëgg xeex ci noonu nag la ñay daal di jugee yëkkati loolu nga xamante ni moom lay lekkee mu mel ni loo xam ni genre loxo la te du loxo nga xam ni moom lay daggee garab yi ñu naan ko trompe moom la jël rek ndaa di koy dóor ko nga xam ni moo signeel bi waaye nag foofu la defee erreur ndax ku nekk xam na ni signeel yaram bi dafa am ay genre puso
xam ni boo ko jéggee dina wax si yow xat boo ko laalee yow yaay gaañ loolu nag la sëñ la ñay fàtte moo tax bi mu ko dóoree loolu yi nga xam ne ni moom lay lekkee ci la ay jam-jam yi nag daa di koy jamee mu commencé nag di yuuxu woo rabu àll yëpp ñëpp génn waaw ak li muy am doole ëpp fa kàttan yëpp bu ko affaire yi jamee dafa yuuxu ñëpp génn daan di xool si lu xew ci la ñu gisee ni nag ñay mii da doon jote ak signal waaye nag signal daf ko def lu metti ci noonu nag ci la ko rabu àll yi ñëwee daal di ñaan njekk kookee nga xam ne mooy signal ngir mu gindi loolu nga xamante ne moo jam ñay ci trompe boobu ngir nag metit bi mën a dem waaye nag comme que signal moom nekkul ko soxor donte ni boo ko gisee da ngay yaakaar ne ku soxor la waaye moom nekkul ku soxor moo tax bi ko rabu àll yi ne kat ñu ngi lay ñaan nga dindil ko li nga xamante ne moo ko jam ndax lii kan metti na ci la koy signal daal di dindiwee fexe ba faj ko mu daal di wér amaat jàmm gannaaw ba loolu jàllee nag ci la ñay nag bàyyee tuutal képp koo xam ni daf ko ëpp doole ndax nag comme ni ngeen koy gisee ci documentaire yi ñay du néewal doole benn rawu àll waaye nag ci léeb bi ci lañ xamee loolu li ko waral mooy li nga xamante ni loolu la ko signal def moo tax nag foofu la ñuy jaaree bàyyi tooñ képp kuy rawu àll te képp ku mu gis da lay jox sa wàccuwaay bañ laa tooñ ñu si jàngee nag ci histoire bi suufe bañ di tooñ waaye tamit képp ko ëpp doole nga bañ ko woon sa doole ndax yàlla moo ëpp ñëpp doole te képp koy tuutal rek xamal ni bés dina ñëw nga réccu ko ndax yàlla rek moom doole kon nag foofu la histoire bi yem tey te di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi waaye tamit di aimé vidéo yi ngeen loolu dina ci am solo trop ba beneen yoon ci yeneen vidéo incha allah